ati ba mbokk yi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum ñu ngi leen di wax dal leen ak jàmm fii ci Tass Info seen mbokk Mamour Seye del si waat ci seen émission Yoor Yoor Koor ñu ñëwati fekk leen fi ngeen nekk ci li ngeen nekk di leen bégal bu baax a baax Serigne Saliou lay wax day Mbàkke Balla yal na ko bëri yàlla fayal mbokk yi bàyyi yéen a ngi may déglu bu baax bàyyi yéen a ngi may dégg bu baax atu yéen suñu doole jën ndox la lii la wolof wax dar kàlla te muy dëgg kii wax ki kay dégloo yi mbokkam te su ma sañoon su ngeen ma dégloo dégg ma tey nag waa groupe Ngéy ca kanam jàmbaar yooyu may gunge ci émission bu mag bi yaa ngeen jëf yàlla na seen jàmm yàgg boobu lépp groupe ci seen yéene ak seen Pastef jëmale si dëkk bi di Ngéy tàggaar man la yaa dina buri yàlla dëbb kartan ñu fas yéene ziar ak bëggee mboolem ñuy bàyyi xel Tass Info yëpp da nekk ci mim réew wala bitim réew góor ak jigéen mag ak ndaw ac Mamour yi bëgg na ñëpp Fatloo ñi ngi lay ziare bu baax a baax di la jaajëfal bu wér a wér moo ngi depuis Touba ndeysaan ku am yëg ku am yitte ci doomu aadama gi nii Fatloo jëlal li soxna May Fall mu ngi Bambel Goor ñu bëgg ko ziar ko bu baax a baax aca soxna May jëlal lii maa ngi la koy jox lu bari lool ak képp ku la xam baa mu xam ku la xam maa ngi bëgg sa ay xarit yëpp tamit manaan la yàlla sa jàmm yàgg tarkal li nga bëgg lépp yàlla na ko bëri yàlla defal ci comme ni nga ko bëggee aca Moox Fall bëggee naa la ziar la bu baax a baax donte na ci émission bi passé nii laa ko amale woon waaye nga joxoon ma ndigal itam ni ma ziyaaral bu baax a baax Moussa Fall lu bari lool ñu di ko bëggee ndax sa nit la aca ba mbokk yi ba tey ñu dem seeti Tawfekh Mbaye Cheikh Béthio Thioune xam ngeen ni kooku mooy bërëm la 17 avril bésam bu mag boobu la doonoon demb ci samedi bi yàlla bur yàlla yokk ko leer taas nu ci barkeem moo ni ko woon Tawfekh wayal mooy tàng jër ci Serigne Saliou déglu leen lii la ko waxoon Tawfekh Mbaye yëkkatil ma wooyu bu tàng ci Serigne Saliou Tawfekh sa were kan bi moo jugati way ko wala bindaat fi way fi sunu sang bi dee gaay ni ko kon Mbaye wayal xam naa ni sax du way ku la mooy way ko wala Sëñ Abdou Fall noonu koy ziare bu baax a baax ak di ko jaajëfal bokk na ci ñi nga xam ni Serigne Mor Fall mi ngi koy bégee lu bari waaye way la man lii ma bëgg a way Serigne Fallou Jonn moom it doon nañ koy ziar di ko jaajëfal bu baax a baax bokk ci ñi nga xam ni Serigne Mor Fall moo nu jot seen ay tur ñi sant leen gërëm leen jaajëfal leen waaye ziar leen bu baax a baax ay mbokki ndongam lañu Serigne Khadim lay bëgg ceeb ñi ngi lay ziare bu baax a baax ati dina yërëm lool nag ci koor gi yéen ñi sant lay mboolu mi di ngeen ko fonk lool ku nekk ñaan nga jaral alambul te ñun yaa ati ziar nañu leen bu baax a baax ku xew bàyyi Tawfekh Mbaye mu doxal adi way ci yow te yaa ko waral gaa ñaa ngi bàyyi seeni nelaw
tëddëkkee jox ma seeni alal ma far ko sant kii ko waral sëriñ Béthio Thioune la naa ko wayal ate bun xamee borom ñibbi nga no war la sant nan njokkañal yaa tax nu fekke ay gite tal ko ma way la kon gaañi dukkatal ko ku way ma way ku nopp sëriñ Tuubaa ku mu gënte wala baax waaw waaw xotti baax xar fi baax tax tay lépp ba tey ñi ngi ànd ak moom Tawfekh Mbaye ngeen dégg ko ni Serigne Touba ku mu gën te wula baax sëriñ Tuubaa waaju ko gën tay gën di baax yéen a ngi ànd ak seen mbokk Mamouri Sey ci yor yoru koor fii ci Tassem fo rek lay doon andi lii du ngeen ko dégg feneen ki teenu bon tax ba nu baax lay wax lu baax ku xam lu baax te ban koo wax kay wax lu baax jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba yàlla ñu ko bur yàlla fayal ndeysaan damay dégg sama sëriñ ba Cheikh Amadou Mbacké Rafaay yàlla fi yàgg tànd ak wér Moussa kay wax mu jeex muy wax ci diggante Touba beeg Serigne Touba muy xam ne ni xam ma ku jéggale waaye man jéggale wu ma ni ko lay Mbacké ak man moo tax nu baax li lee waral ma feelu ca wi way yàlla na Touba bi ba tey ji waxut ni lii la ba sëñ bi wax wala lii ma def xanaa fekk ko ci biir ay bokkam Samba Jaara Mbay ka mu way moo tax nu baax di wéetal boromam way man ba xëy dee tagg gën gi mi def ànd ak i taalibeem Touba bi fekk ko foofu jël ko yóbbu ay waaye dama bëgg nekk lu metti neex ak gaam yi baax ñu koy way waaye lépp Cheikh Ahmadou Bamba demoon gi liggéeyal nu liggéey bu rëy bii te ba mu demee ba ñëw ay waaye garanti ñëpp xam na ni dem na ba ñëw ndax maa ngi waay danaa fa dem ci kàttanu yàlla du ma ni Sénégal rek wala Afrique rek waaye Serigne Touba liggéey bi mu liggéey àdduna yëpp la ko liggéeyal ay waaye garanti yaa tër Tawfekh doxalal maa ngi waay danaa fa dem ci kàttanu yàlla nañ ma xaar ay waay mi xewal jugal ngir fa nu jëm daa war di neex dawul ma way Serigne Touba mi tax nu baax aco xam naa fi may daggee son bi dana neex gën lay wax li gën waaye lu neex nag moo demee noonu du doy ba tax nu loolu la ñuy wax danaa ci dellusiwaat damay seeti Ndey Faatu ndax dafa wax lu am solo ci soxna maam Jaara Buso man lay way sunu maam joo jile naa fi way Serigne Touba mi ati moom la ñuy jëli Ndey Faatu wayel ma dégg Musa Baali doktooru jàkkare ku lam dootu wut keneen ak ati ba mbokk yi dégg ngeen nii demal so lii lay wax moom Ndey Faatu jëmale ko ci maam soxna Jaara Buso Musa Baali doktooru jàkkare ku lam ati ma di ci ziare képp ku di maam Jaara ci mim réew Sénégal sa jax wala bitim réew jaara mooy ko ca gën soxna jaar maam Jaara Sëy ibnu Serigne Ibrahima Sëy waaw waaw soxna jaara sa gone yaa ngay ibnu Serigne Modou Sëy soxna jaara sa maam Jaara Sëy jëlal lii Musa Baali mooy tey ñépp ngay jam ma ne ko sa papa Cheikh Ibrahima Sëy dafa baax dib taalube pire laloo waral jéegi taalube Serigne Sidi moom Serigne Nar Jenn jàmbaar joo jile ku nga kangati kan bu ñalee moo tax ma ne ko Cheikh Ibrahima taalube di ngay dund wax leen ba fu ñu la seen ngay dem léegi poroxaan fii fa nga xam ne ci ndigal rek ngay dox boole kunku nga kangati du ni lu tax naa bi ñu ban soxna jaara mam jaara ndax sa waaju Serigne Modou Sëy la ay sa sëriñ Basiiru neex na ma neex naa ko kooku Cheikh Issa ko defar mami sëriñ Mbàkke defar waajuram Serigne Ali Sëy yaa noonu leen bur yàlla doole fayal neex na ma neex naa ko maa ngi koy neexal ma waaye soxna maam Jaara wax leen soxna Ngéye Fay neex na ma neex naa sa yaay moom it kooku doon ku baax lool mami sëriñ Mbàkke ko jàppale Cheikh Ibrahima Sëy lool sëriñ ma Basiiru ne ko fay yal na sa jàmm yàgg maa ngi yal na la bur yàlla aar te sàmm la guddal far yu lool wax leen mami sëriñ aar njaboot gi itam day Ngéye Fay wax leen nga baax Fay Mbàkke ku mu neex waaye maam Jaara Sall noonu lañ koy ziar di ko jaajëfal bu baax a baax moo ngi depuis Touba muy joonam si nit ku baax ku yaatu lool képp kuy jullit na nga waaj si yaa ku am yëg lool ku am yitte
doomu aadama ma ne ko ñu ngi lay ziare bu baax a baax madame Sey di ziare bu baax a baax sëñ Baara aca mbokk yi mel na ni émission bi bëggu leen mu jeex waaye ñu ngi koy daanele fii digganteeg yéen beneen nub daje ëllëg ci kàttanu borom bi si waxtu wi ñu fas leen yéene jaajëfalaat bu baax a baax bégale leen ci nii rek incha allah aca mbokk yi nii laa koy tëjee aca nañu dem ba beneen yoon incha allah ci teenu bon ndax ba nu baax lay wax lu baax ko xam lu baax te mën koo wax